السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jama TV, seen mbokk, seen wolere, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen émission bi ñuy wax xam sa diine ci Jama TV ñu baaxoo ko am ajuma bu jot. ginnaaw bu nu musla seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam mag moo xam ndaw, comme ci doon ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli leen a sàmm, dolli guddal seen fan, parce que ñoom ñoo fi yore ndonay mag ñi, seen ndonay maam yi, ak fu xalifa nekk rek ci réew mi ñoo ngi lay jox sunu nuyoo. bu nu génnee foofu ñoo ngi nuyoo kilifa aada yi ñi ci bitim réew ak biir réew mi, ki yàlla nattu mu nekk ci bopp bi muy Seydi Macky Sall, moom ak ñi mu àndal, lu baax li mu bëgg ci réew mi yal na ko ci yàlla jàppale. di nuyoot ñeneen ñi nga xam ni am nañ bëgg-bëgg ak yéeneet ci réew mi, donte ni toogagun ci sees bi waaye bëgg nañ ko, ñoom it bu gënee ci ñoom yal na leen yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. di nuyu allo waaw di nuyu ndeysaan mbokku jullit yëpp, bàyyiwunu kenn, fépp fu ci waay nekk rek jàkkaarloog ñun ñoo ngi lay jox sunu loxo xol. di dem ba waagu ñaay, di nuyu al imam ba muy imaamul akbar, alim ba borom xam-xam ba, xalim ba di ku lewet, faqih ba, mufti ba muy imam Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw ca waagu ñaay, di sunu waajur, di sunu sëriñ, di sunu xaritit nag, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. ñoo war na ànd waaye yàlla dogal ndeysaan mu am gàllankoor, te ngant dañ koy nangu, mais aman na yéene ñëw. képp kuy sifir Jama TV wala xam sa diine rek miin nga kanamu sëñ Mouhamadou Moustapha Ndaw, di ko jox wàccuwaay bu baax, di ko nuyu, di nuyu waa waagu ñaay muy soxnaam ya ba ci doomam ya Fatima Ndaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. di dem ba cité Alaaji Malick, di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun, sunu xarit la, sunu mbokk la, di wëllëree, muy Serigne Hassan Jaxate.
papay Pam Moussa di papay Salimata Jaxate papay Pa Dudu. sëñ Xasan ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, ñoo ngi lay ziara di la masaw coono, di la balu àq, di la bal àq, di la ndokkel, di la safoo nag saa suneet ndax baax moom mënul weesu mbaax. di nuyu ku mel ne cameraman ñu koy wax Mbay, moom it ñoo ngi koy nuyu baax di ko jox wàccuwaayam nag. mbokk yi ginnaaw bu ñu jógee foofu, ku nu tuddul sa tur rek tudd nañ la ci xol. ku nu tuddul sa tur rek tudd nañ la ci xol, ci sunu xol. xam sa diine nag yóbbaale naw turam, diine rek ko tax a jóg. waaye ñoo ngi masawu waa réew mi nag ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku dëkk ci réew mi rek. di masawu Afrique aussitôt ba ci addina bi yëpp, ndax lii dal Sénégal ñëpp la metti. di masawu ñëpp, di ci jaal ñi nga xam ni sunu boroom moo leen ci nattu, seen bakkan dem ci. di leen ñaanal sunu boroom yal na leen doole jéggal te yërëm leen. ñi ci am ay gaañu gaañot yal na leen sunu boroom subhanahu wa taala saafara. ñi ci yàlla natt ñu ramas leen ñu nekk ci biir prison yet yal na leen yàlla génne. ñoo ngi ci masawu képp kuy Sénégalais daal, waaye ala kullu xaalin rek lu dul jàmm ko gën. lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu daf daan wax ni gisuma lu gën jàmm fii ci àddina, feenu jëm di alaaxiraat gisuma lu fa gën jàmm. kon bu ko defee jàmm moom lu am solo la, waaye jàmm nag mënul am ci kaw lu dul dëgg. jàmm ci dëgg rek lay tegee, te jàmm kenn du ko bëgg, dañu koy ut. xam nga boo waxee bëgg naa xaalis te jugoo wuti xaalis doo am xaalis, waaye booy tudd ci saw làmmañ naa bëgg nañ jàmm te jëfewunu liy joxe jàmmit duñ mën a am jàmm. waaye ala kulli xalin daal jàmm lu am solo la, ndax plateau bi gëñ nañ fi te ñàkk jàmm ko waral. di masawut ñi ci yàqule ci ay alal, am na ay magasin, am na ay boutique, am na ay boroomi taabal, am na ay chauffeur yu ñu yàq seen oto, ba ci ñu yor sax dëru, ñu ngi ci masawu ñëpp. di ñaan lu ci waay ñàkk rek yal na la sunu borom subhanahu wa taala wutaatal lu ko gën. waaye daal li wér jàmm daal ak dëgg mu am solo. dëgg moo am solo. ku ci nekkul na nga jéem a nekk ci dëgg, ndax naxante baaxul. naxante baaxul. bu ko defee dëgg moom lu am solo la. te àddina bii ci boppam amul solo, am na loo xam ni jëru ko. te nag it ala kullu xaalin responsabilité bépp dafay delluwaat ci kaw président, parce que moom la sunu boroom subhanahu wa taala jiital. sénégalais yi bari na, moom dàqu fee jàng, ëpp fi alal, gënu fee bari ay at, mais yàlla ko tànn ni ko kaay nit ñee di Sénégal nga nekkal ma ci seen kanam.
jël doole ju bari teg ci loxoom bu fekkee taabal ñépp noppi bu tegee woon ci kaw route bi di génn ñépp taxaw may ko mu jàll la lépp doole sunu boroom la kon bu ko defee moom mi nga xam ne moom la sunu boroom teg ci kanam responsabilité bi ci loxoom la tege li xew ak nu mu xewee ak fu mu xewee moo xam yàqu-yàqu yi moo xam gaañu-gaañu yi moo xam ni ci seen bakkan dem bu ëllëgee dee fu kenn nekkul sunu boroom subhanahu wa taala buy laaj président yow la sunu boroom subhanahu wa taala di laaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi responsabilité bi nga xam yaa nekk ci réew bu ëllëgee rek sunu boroom dina ni pourquoi nga seetaan ba lii xew kon bu ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la te àddina am na lu mu jarul bàyyi xel yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bis bi jaam bi di jàkkaarloog boroomam lu mat a bàyyi xel la Lamine Gueye bi mu génnee àddina maam Abdou Aziz Dabakh tiim ko dégg nga la mu doon wax bu ko defee àddina nu mu mën a demee moo xam nguur moo xam lu mën a am daal domaana bi na bàyyi xel ni bis malakatul mawti dina ko nuyu si te bu ko nuyoo dina ko fay war na xalaat bis bi muy laloon di jooyram képp kuy wax ak lum la mën a wax yow rek yaa sa bàmmeel yaay tëdd kon bu ko defee bàyyi xel ni ëllëg di nga jàkkaarloog sa boroom mu am lum la laaj mat na cee bàyyi xel boo gisee ñu bari ñimewuñu responsabilité parce que ëllëg yow lañ koy lijjantil ëllëg yow la sunu boroom subhanahu wa taala di laaj responsabilité bi nga responsable moo tax ñu bari nanguwuñ ko ñu bari boo leen ne demal ci kanam ñu ni déedéet ba fee ñoo ngi masawu Sénégal yëpp ñoo ngi masawu Sénégal yëpp ñoo ngi masawu Sénégal yëpp metti na nag waaye man naam sunu borom moo ko nam man waaye li ci gën a yéemee gën ci doy waar temps bi mu jël moo tax mu doy waar ñaari at ngir ñaari nit rek ñu boleke lu bari boleke liggéey bi boleke njàng mi boleke lu bari loolu dara jëru ko xool temps bi mu jël depuis 2021 jaaduwul waaye ku ci jiital sa bakkan bis bu la mooti ne salaamaaleykum bu boobaa di nga xam ba xam ndax lu waay mën a yor rek moo xam xam-xam moo xam nguur moo xam alalu àddina moo xam baat moo xam doole boo taxawee ci buntu armée li ku la ko ëppalee ngi fi tamit ngi tëdd moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan digle ni jullit wala nay dem di ziyaare ji ay armeel ndax ay armeel moom boo dikkee ba taxaw rek foofu amul xëccoo
ñëpp ngi ni nem. lu nit dëgër dëgër boo taxawee ci buntu ay armeel loo bëgg-bëgg àddina ak loo yanu àddina sa xel dina dem ci ñi tëdd fii de ay doomu aadama lan woon, dañu daan sol yére, dañu daan lekk, dañu daan naan, dañu daan yor oto di taxaw ci seeni bureau. tey de ñoo ngi ni ñu takk seeni loxo takk seeni tànk ñoo ngi ci biir suuf te xamoo ci lu nekk. ba tax na jullit dafay jaadu ku ko man altine bu jot nga dem ci buntu armée la taxaw xool leen, ndax mooy waare gu mag gi. bu ko defee lépp lu doon xëccëre di nga dem ba teg ko ci suuf. kon mbokk yi àddina amul solo te ku wax rek te yàlla tax rek di nga xam ni président jàmm ji ci sa loxo la ko yàlla teg. jàmm ji moom mi ngi ci sa loxo, yàllaa ko teg ci sa loxo nag. moo teg ci sa loxo jàmm, teg ci sa loxo almet. bu la neexee kos taal dëkk bi jàppi-jàppi, waaye bu la neexet mu sedd guyi. loolu moom sunu borom subhanahu wa taala yow la ko jox. noo bëgg réew mi mel ne rek dina ni mel. bu ko defee nag nga bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala, parce que moo am kit, parce que bakkan yi ci wadd daray àddina jaru ko. rawatina li nga xam ni topp nan ko topp ba moom kenn mënu ci wax daal, moom daa xam naa doy na waar. kon mbokk yi ñu ngi leen di jaal ñi ci génn àddina, di ci masaw ñi ci am ay gaañu ak ay yàqu-yàqule. di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na jàppale ñëpp, yal na yàlla jàppale ñëpp. yàlla mi borom jàmm yal na nu gindi ba ki nekkul ci dëgg xam ne moo nekkul ci dëgg mu dellu si. sunu émission tey nag mi ngi jëm ci tabaski, parce que ñoo ngi ci ay jamonoom. waaye tabasket nag lan moo ko waral? ndax dem jënd xar rekk la, ndax diwlin ju bari la wala soble yu bari? tabaski jàngat la, ndax ñetti point la moom tabaski kat. point bu jëkk bi mooy jaam bu jëfee ndigalal boroomam. ñaareelu point bi doom ju topp ndigalal waajuram. ñetteelu point bi jigéen ju topp ndigalal boroom këram. loolu mooy tabaski. parce que jaamu yàlla boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala def na ko, digal waa digle na ko ni ngeen def ko, am na lu tax lu mu bëgg jullit bi koy def mu jàngat ko ci. ma ni masalan bi mu lay indilee asaka, sunu boroom bëgg na jullit bi ak nay jóge ci moom mu xam joxe. ñaareel bi bëgg na jullit yi ci seen bopp néew doole gi nekk ñu jóge ci léegi dem ba mën a am doole. parce que nit néewe doole ba tax ñu leen di not. léegi sunu boroom ni mu diglee pour ñu defee ni asaka, buñ joxee noonu asaka, néew doole googu muy pauvreté googu ñu nekk den ci jóge léegi dem ba am doole. parce que nee na asaka jooju kat boo ko aman war koo génne
te li nga war a génne ci asaka lu gàtt-gàtt mu mat 1 million nee na bul ko tasaate ku ne nga jox ko 5000 2000 yëkkatil 1 million bi nga seet benn néew doole nga jox ko néew doole boobu jéem ci investir moom jóge ci situation yi mu nekk ngir moom année prochaine mu mën a génne asaka. ndax boo ko joxee benn néew doole mu jënd ci benn kalandoo bi di daw di ko indil dara sax kon kooku may nga ko loxo léegi année prochaine moom dina mën a génne asaka. beneen année it boo génne sa asaka nga jox keneen l'islam noonu la wax ñu génne ni asaka pour wax la ni la façon jaamu yàlla bu nekk dafa am jàngat boo ci jàng. bi mu la indilee koor nga tiire ci ni xiif am na yow bu fekkente ni da nga jënd sa dundit dugal ci sa magasin sa frigo nga duy ko ak lujum wala ak ndawal muy ravitaillement 1 mois am na koo xam ni bu amee reer bu amee ndékki amul añ wala bu amee añ amul ndékki. bi la sunu borom subhanahu wa taala indi leen ramadan nag nga gis xiif ni mu méttee pour nga am yërmande ba xam ni kat yow mi yàlla dénk nga yor lu dul jeexit am na koo xam ni léeg-léeg dafay fande wala dafay dëñee pour wax la rek ni la façon jaamu yàlla yi benn bu nekk am na leçon yoo ci war a tiire. moo tax ma ni la tabaski ñett yi la jaam bu jëfee ndigalal boroomam muy kan maam Ibrahima parce que def na li ko yàlla digal muy lan yàlla rendiloo na ko doom ja xoola bakkan la ko sunu boroom subhanahu wa taala laaj yow sunu boroom subhanahu wa taala laaj la asaka nga yor 1 million war cee génne asaka 25000 yooyu la sunu borom laaj nangoo ko joxe mais xoolal maam Ibrahima bakkan la ko sunu borom subhanahu wa taala laaj bakkanu doomam ak doom ni mu toll ci nit nga xam ne res la. mooy premier point bala mooy jaam bu jëfee ndigalal boroomam. ñaareel bi doom ji topp ndigalal ñaari waajuram. muy kan muy maam Seydina Ismaila muy maam Ismaila parce que maam Ismaila maam Ibrahima mooy waajuram waaye bi ko maam Ibrahima joxe information bi ne ko kat sa borom nee na naa def lii dane ko papa awma ci xalaat loo def ànd naa ca. foofoot jeunesse bi wala xale yi wala njaboot gi war nañ ci jëli leçon muy di nangoo topp seen digalal ñaari waajur bu la say parents digalee nga na nga def mais buñ la tereet na nga bàyyi. parce que say parents buñ la digalee boo defee ndam rek nga cay jële kooku xale yi war a san koo jàngat ci maam Ismaila parce que dafa topp ndigalal waajuram gis nga ko topp gi mu topp ndigalal waajuram nangu ni ko papa de aw ma cig def aw ma cig dindi comme que sunu borom subhanahu wa taala moo la digal daal defal lim la digal satajiduni insha allahu min as-sabirin mu ni ko man pare naa pour muñ mettit bi xam naa parce que ren di metti na mais pare naa pour muñ ko. waaye nangu gi nga xam ne maam Ismaila nangu na ko gis nga fa mu mujj pourtant ñàkkul bakkanam yow mii ndaw sa waajur bu la joxee ordre rek respecté ko parce que amu ci benn waajur buy jël sa doom di ko digal ci loo xam ni da cay gaañu
ndax maam Ismaayila nangu googu nga xam ni nangu na pour waajuram rendi ko gis nga maam Ibrahima même bi mu jëlee paaka bi gis nga sunu borom la mu dogal pour wax la sa waajur bu la joxee ordre respecté ko bul ni dafa metti wala dafa diis kon xale yi ñu jàngat ci maam Ismaayil troisième bi muy jigéen ñi jigéen dafay topp ndigalal boroom këram parce que yaay Saarata amul lu dul benn doom mais bi ko maam Ibrahima alayhi salaam dikkee moom it laaj ko ca xalaat ci information bi jógee ci sunu boroom dani ko ginaar ak nenam yépp boroom ginaar moo ko moom muy man maag sama doom yow mii sama boroom kër yaanu boole yilif li la sunu boroom subhanahu wa taala jox ndigal ànd naa ci ak yow donte ni seytaane ñëw na sax pour bëgg ko yàqal waaye ay Sarata nanguwul jëflanteeg iblis nanguwu ko déglu kon foofu muy jigéen ñi nga xam ne tàntalan ñii di ay mag ñii di ay rakk ñii di ay yaay ñii di ay maam ñu tiiral leçon ci yaay Sarata ci nangu gi mu nangoo topp ndigalal boroom këram kon jigéen dafay topp ndigalal boroom këram pour wax la ni képp ku topp ndigal doo ca réccu mukk da nga cay gañe waaye doo ca échec parce que nga ndigal moom jëfe rek ndax gis nga ñoom ñett ñooñu topp ndigal moo leen tax ba maam Ibrahima ñàkkul doomam Seydina Ismaayila ñàkkul bakkanam yaay Sarata moom it ñàkkul doomam jooju di Ismaayila te topp googu ñu topp ndigal la na sànni benn xeer jëm ci ñaari picc parce que maam Ibrahima yàlla fay na ko yiw muy benn ñaareel bi pertul doomam ngir topp gi mu topp ndigal li ko sunu boroom subhanahu wa taala jox waaye maam Ismaila alayhi salaam moom it am na yiw yàlla fay na ko ba pare pertul bakkanam ndaxte dafa war a na dee mais gis nga sunu boroom na mu ko doxalee ba tax na dafa continuer di dund maam Ismaila ba nekk yonent te dara muy ko ku lu topp ndigalal ñaari waajuram waaye yaay Sarata moom it gis nga ëmb ak wasin ni mu mettee ak nàmpal moom it topp gi nga xam ni topp na ko ndigalal boroom këram moo tax ba ñàkkul doomam ja te sunu boroom subhanahu wa taala fay na ko yiw ci nangoo jëfe ndigal muy ndigalal boroom këram kon mbokk yi daal tabaski ci tënk ñetti point yooyu lañ ciy jàngat kon képp kuy kilifa del jëfe ndigal li sunu boroom subhanahu wa taala digle
mooy lim la digal ci sa côté jaamu yàlla, lim la digal ci côté liggéey, lim la digal ci côté njaboot, mu njaboot gim la dénk nga war leen a taxawu seen jàng. benn avant jàng bi sax nga war leen a taxawu, tànnal leen yaay, tudde leen tur wu rafet, jàngal leen diine lislaam, yar leen nit ban tege ci siraatal mustaqim. kilifa loolu mooy rôlal. waaye rôlu doom ju baax it mooy topp ci ndigalal waajuram. waaye rôlu yaay ju baax it mooy topp ndigalal boroom këram. mooy tabaski. parce que bala ngay ñëw ci xar mi ak rendi gi il faut nga xam aslu ba, muy cosaan bi fan la jóge. parce que sallallahu alayhi wa sallam bi nu ko laajee dafa wax ni kat lii kat damay topp sunna sama maam Ibrahim. kon loolu mi ngi jàngaleel maam Ibrahim moo jëkk a tabaski. maam Ibrahim moomu nga xam ni nag xarit la ci sunu boroom subhanahu wa taala. bi muy ndaw mu nekkan koo xam ne daf daan xalaat, parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ko nattoo mu juddoo ci ñoo xam ni xiram lañ daan jaamu. am na sax téere yu indi ni papaam Azar bi ko jur moo daan yett xiram yi ñu war a jaamoo daan ko jaay. yàlla nattu maam Ibrahima dëkk bi mu dëkkan benn roi bu mag bu am doole, am xam-xam, am alal, am nguur, amuk caay-caay, nekkan ca jamono boobu ñu di ko wax Namruud. xam nga ñoo ngi ci tabaski moo tax, mais duñu xëy rek ñëw naa xar mu bula ngay jënd, xar mu yi ngay jënd ak na xar mi. il faut ñu wax la fa cosaan la jóge ak ki ko waral lan moo taxa sax mu def ko. mais Ibrahima ndaw la, mi ngi ci dëkk bi, gis na xërëm yi ni jaamu, waaye moom xelam lim ko jox daal, ñii lii nuy jaamu di ko tudde ay yàlla daal du yàlla. li taxit nag mooy dafa jëfandikoo xelam, ndax dani bu dee xërëm yi nga xam ne bant la ñoom ñoo ko yattal seen bopp, te gis naa ni mënul wax, fu ko teg mënu faa bouger, kon kii daal warul mën a nekk yàlla. loolu nag doomu aadama bu ne war na koy def, di réfléchir, mooy di jëfandikoo sa xel, parce que sunu boroom jox na la xel, te li tax mu jox la ko nag pour nga utiliser ko rek la. ndax jëmmi doomu aadama ji ginnaaw bi mu ko bindee ba pare, cër yi moom matériel la yoo xam daf la ko jox na la matériel loxo, jox na la matériel ay bët, daf la ko abal nag, jox la même nopp ngay mën a dégg, jox la même xel. moo tax à chaque fois buy wax ci alxuraan day wax ni ndax du ngeen xalaat. loolu lu baax ci nit la, réfléchir, di jéem a xalaat. afala taxqiloon, wala mun yaa ulil albaab, ay yéen borom xel yi, yéen lay wax, ñi am xel di xalaat ni lii mën naa nekk wala mënu nekk. est-ce que lii logique na? parce que maam Ibrahima noonu la jëfandikoo.
parce que xool na dënnu asamaan bi ni mu réyee mu xalaat ni asamaan bi moom nit defaru ko mu ni nag ki defar asamaan bi de xawma nu mu tudd xawma fan la nekk xawma nan la mel mais xam naa ne kooku moom mooy yàlla kooku mooy ki moom nit ñi te xam naa ne kookoot mooy ki war a jaamu kooku lañ war a diglu kooku lañ war a topp te booba maam Ibrahima bi mu wax loolu xale la mais ci xelam moomu muy jëriñoo la dem ba ay 19 heures quelque mu gis étoile li ñuy wax biddéew mu siggi xool ci asamaan si gis biddéew yi rek mu ne kon yàllaa ngi nele moom xelam loolu la ko jox ñu def ay minute tuuti weer bi génn mu ne kon moom dafa juum kon weer bi mooy yàlla xam naa ne xasa rabbi kii mooy sama borom kii mooy sama borom maam Ibrahima loolu la wax mais bi bët setee ñu dem ba ay côté 9 heures soleil bi génn mu ni yàlla ju mag jaa ngi nit après mu ni man daal maa ngi bëgg a jaaxle yàlla nag sunu borom subhanahu wa taala bu fekkee orienté wu ma man dama gëlëm fi mu ne parce que ndax sunu borom daf ko woon ñett xamul nag ban la ci war a jàpp parce que bi mu njëkkee gis bidéew nee na mooy borom bi bidéew bi mooy yàlla ci moom waaye moom nu mu mën a mel moo tane ñoom papaam parce que moom sax jëm na siggi xool ci asamaan si bi mu fa gisee lumière mu ni kon kii mooy yàlla waaye moo tane ñi jël ay bant di leen jaamu wala ki jël moroomu doomu aadamaam def ko yàlla te ñoom papaam noonu lañ daan kii parce que benn bis Ibrahima suba xëy na nuyu papaam ne ko papa dama lay laaj man kan mooma moom papaam ni ko man maa la moom man sa papa mu ne ko papa kan moom sama yaay mu ne ko sa yaay man maa ko moom mais booba mi ngi bëgg a trouver yàlla rek moo tax muy poser question yi mu ko waa papa man ak sama yaay ak yow kan moonu moom mu ne ko Namroot Ibrahima ni ko waa papa waa Namroot nag moom nga xam ni moonu boole moom ñun moom kan moo ko moom papaam daal di dar gémmiñam ni ko ëpp naa wax li nga wax rëy na ni ko Namroot moonu moom nu ñëpp moom àddina bi mooy yàlla ci Ibrahima ne ko mais papa man am na ku ma moom sama yaay am na ku ko moom yow am na ku la moom kon kay Namroot am na ku ko moom mu ni ko bul ko fi waxati soo mënul arrêté li ngay wax nga génn sama kër Ibrahima delluwaat ci question bi mu ni ko fuuf am mbéj coow la jàpp ñii ne xale bi am na raison ñii ne amul raison xale la waxul waxu xale li mu wax dafa rëy ci tànk ci gémmañu ndaw waru koo wax ñeneen ñi pourtant ay question lay rek yu mu posé de ñuy jox dëgg Ibrahima ñuy jox dëgg papaam coow li jàpp nag ñenn ñi jëfandikoo seen xel daal ni pourtant xale la mais nag question yu mu posé question yu am solo la laaj yi mu laaj coow li jàpp Ibrahima ni ko papam Namroot du yàlla papam génne ko kër gi mu nekk ci mbeddi baabali di taxawalu am ñu ko àggee loolu Namroot ni ko am na benn xale fii de yow rek la contre
nanguwul ni yow yaay buur bi, nanguwul ni yow yaanu moom, nee na ordre yi ngay joxe normalul. buur bi ne garaawul, bàyyi ko, dinaa fexe ba dugal ko ci sunu biir, day xale rek. fekk ñoom am na benn fête bu ñuy def, buur bi woolu Ibrahima ba mu ñëw mu invité ko ci fête bi, ni ko maa la invité jour tel, am nañ benn fête bu ñuy dem, yére yi ngay sol maa la ko ameen. jamono yooyu oto amul, avion amul, samoo moo amal li ñuy wax gëléem, ni ko dinaa la jox waruwaay. bu doon jamono yooyu ñu ni day koy wax ni ko dinaa la xottil jasinet, dinaa la jox oto, dinaa la may oto, bu doon jamono yi ñu toll nii. mais jamono yooyu booba gëléem moo aman. Namrud xotti yére yu rafet jox ko, jël gëléem gu wax tàll gu mag jox Ibrahima. bis bi jot mu ne ko fobul ñu dem. ñëpp nag bi ñu déggee loolu rek ñu kontaan. moo tax bi Ibrahima fobo ba ni ànd di dem ci fête bi ñoom gëmewuñ ko. ñu ànd di dem ba ci yoon bi, avant ñuy àgg maam Ibrahima porté malade, ni leen dama feebar, man mënatuma continuer. ñu naxtaan kon naxtaan pour bëgg mu dem, mu ni mënatuma dem parce que sama biir bi mi ngi metti. mu ni il faut ma retourner daal dellu kër ga ñibbi. ñu bàyyi ko mu ñibbisi, ñoom ñu continuer ci seen fête. bi Ibrahima dikkee ci kër gi, yendu ba ngoon jot mu fanaan bët set, fekk waa dëkk bi ñëpp dem nañ. mu dem ca seen église ba, fa nga xam ni seen xërëm ya fa lañ ko dugal. mu ubbi bunt bi, nuyu leen, kenn fayu ko. mu wax ak ñoom, faalewuñ ko ñoom xërëm yi, parce que mënuñu répondre. ci la maam Ibrahima ne daal ñii xawma lu leen daal, xawma danoo feebar, xawma naka la ñuy jëlee koo xam ne mënta wax, mënta bouger, te yow mii di ko jaamu def ko sa yàlla, yow yaa ko defar ba pare nag wëlbati ko ñëw boo amee soxla di ko diis, te li nga koy wax moom déggu ko, xamul, mënul bouger, ni waaye bàyyi leen ak man. daal dem wut benn as bu mag, li ñuy wax as muy benn sémmiñ bu mag, mu ñëw xiram yooyu nga xam ne moom lañ tegan ci église bi. Ibrahima damaate yépp ba bàyyi fa benn yàlla ba ci gën a mag nag, ban doon wax yàlla ju mag ji muy yàllay Namrud ji, moom Namrud président bi xam nga muy gën a kiit mag la xiram bi ci gën a mag, gën cee njool ci kaw. salaamaaleykum wa rahmatullah. ndeysaan, xiram bu ci gën a mag gën ci ndaw, am na kuy jéem a dugg, xam naa rosé bee neexul, mu jéem a tàntewaat rek. bi mu damaatee xiram ya fa nekkan yépp ba pare jël as bi nag daal di koy wékkal xiram bi ci gën a mag, daal di dellawaat bunt ba ndànk nag. bi mu delloo bunt bi nag daal di dem këram tëdd. ñoom Namrud nekk ca seen feet ba ñibbisi jot, ñu daal di ñibbisi. bi nu ñëwee ba semmiku, salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa imam na nga def, oustaz yaa ngi ci jàmm bu baax. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax.
alhamdulilah. noo tudd ak fu man la Aïcha Ndaw. Aysa Ndaw doomu imam Ndaw ndeysaan. waaw man la kañ. macha allah. ngeen def yéen a ngi si jàmm bu baax. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw Imam Ndaw mu ngi leen di nuyu bu baax dañoo amal ay question. aha waaw léegi xam nga jox la Cheikh Thiam waaw Cheikh ndeysaan. moom moo am ay question. dëgg la Seydina Cheikh. waaw Lalla tam mu ngi lay ziar bu baax. nee leen ñoom ñëpp maa ngi leen di fay ndeysaan. waaw. imam tey ñoo war a na ànd émission bi sax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. waaw Oustaz Diar baax. ñoo ngi lay ziara bu baax a baax. waaw di leen ndokkal bu baax ci bés bu baay. alhamdulilah. di leen ndokkal ci taay. amin amin waaw di lay jottali ñu imam. ndeysaan imam mooy ñàkk ñoo ngi koy fay. maa ngi koy waaw ziara bu baax a baax. léegi nii bu baax a baax macha allah. alhamdulilah. waaw ñu ngi ci bu baax. aha Allah yàlla barkeel xam-xam bi. allahuma amin yàlla boole na ko. waaw dëgg-dëgg yaa ngi leeral bu baax. allahuma amin yàlla boole na ko ne ñëpp it. waaw ñu ngi lay dégg yaa ngi tos ci kese yonent yàlla Yuusuf. aha waaw yonent yàlla macha allah Ibrahim. waaw waaw dëgg-dëgg waaw. aha ci gént ga bu ñu géntee yooyu daal. aha waaw ñu bëggoon a xam daytal bi moom destination bi fin bi. la moo doon mbiram daal yonent yàlla Yuusuf. yonent yàlla Yuusuf wala yonent yàlla Ibrahima nga wax. yonent yàlla Yuusuf. Yuusuf waaw. waaw. mais dama laa dégg ngay wax ci gént gi yooyu daal. gént dama ni wax ni maa ngi woon ci xissa yonent yàlla Ibrahima parce que moo waral tabaski. waaw yonent yàlla sabab bi Ibrahima. voilà fa mu jugee. waaw Ibrahima ba tax tabaski ñëw waaw. waaw dañoo bëggoon a yokk ci xam-xam ci diine rek. fa ñu bëggoon a laaj ci daal lan moo doon mbiram. lan moo doonan. maanaam mbiram. ngiram. xam nga. histoire am boo ko liiree ba mu jeex ñu bëggoon a xam lan mooy dayatal bi mooy destination bi. jeexee. ci yéen bi waaw dayal bi. waaw. waaw ñu bëggoon a xam nga leeralal digg bi rek. soo ñu yokk suñu xam-xam rek ci diine. waaw diine moom dafa doon loo xam ne daal bu jar a jàng la. ndeysaan. dégg nañ nga wax ci alxuraan. muy téere boo xam ne yàlla moo ñu ko bind ñun jullit yëpp. ñu war koo xam daal. leetar la daal ñu war a xam ni ci leetar bi dafa wundee. waaw ci gàttal daal lu lañ bëggoon laajte di lay ndokkee bu baax a baax. yàlla yàlla guddal sa fan. allahuma amin yàlla boole ni ko. na yàlla barkeel télé bi. allahuma amin. na yàlla barkeel leen yéen ñu koy liggéey yëpp. amin ya rabbal alamin yàlla boole ni ci ko. barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu bëggoon a xam daal ci bëggoon nañ leeral daal ci dañ la laaj moom rek nga leeralal bu liggéey boobu bu liggéey. ci maam Ibrahima. waaw maam Ibrahima. termination am. waaw xam nga doomam jooju yonent yàlla Ismaïl. ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sosoo parce que mooy maamam dañuy wax. jàng. waaw liñ bëgg laaj ci yëpp bëri na trop. waaw. waaye leer nañu foofu rek daal ñu bëgg nga xam. incha allah bu neexee yàlla. incha allah jërëjëf jot leen ma sama nuyoo bu baax imam. waaw incha allah dana ko dégg. maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. imam Serigne waaw Moustapha Ndaw. baax na jërëjëf waa télé bi ñëpp namu nan ko nag. waaw jërëjëf parce que ñu ngi koy laaj. macha allah. ayo shukran Seydina Cheikh Omar Thiam. waaw. ca waagu ñaay. macha allah waaw incha allah baax na bëgg jërëjëf. na ku ko gën a leeralal ci maam Ibrahima alayhi salaamullah. waaw. dayoom dëgg-dëgg. ah waaw ndax tabaski yaakaar naa ci maam Ibrahima la jógee. waaw. bu ma juumul yaakaar naa ci commencement bi maa ngi noonu. ma ni su ma juumul yaakaar naa ci commencement bi maa ngi noonu tabaski ñetti point la. waaw. point bi ci jëkk mooy jaam bu jëfe ndigalal boroomam. jaam boobu kan la mooy maam Ibrahima alayhi salaamullah. waaw. ñaareelu point bi ma ni doom ji topp ndigalal ñaari waajuram. doom ji kan la muy Seydina Ismaila alayhi salaamullah. ñetteelu point bi ma ni jigéen ji topp ndigalal borom këram.
muy yaay Saarata mi nga xam ne moo topp ndigalal borom këram ndax bu ne jaam bu topp ndigalal boromam muy maam Ibrahima sunu borom ordre bi mu ko joxal pour mu rendi doomam jëfe gi mu jëfe ndigal la gis nga li mu ko jural ndax sànq ni ci biir maa ngi doon wax ma ni tabaski boo ko tënkee dëgg-dëgg ñetti point la moom tabaski point bu njëkk bi mooy jaam boo xam ne daa jëfe ndigalal yàlla jëfe ndigal li ko yàlla jox ñaareelu point bi doom ju topp ndigalal ñaari waajuram ñetteelu point bi allo oui aha waaw ñu ngay déglu ba waaw ma ni dama wax ni tabaski buñ ko tënkee ñetti point la point bu njëkk bi mooy jaam bu topp ndigalal boroomam ñaareelu point bi doom ju topp ndigalal ñaari waajuram ñetteelu point bi jigéen ju topp ndigalal borom këram bu nee jaam bu topp ndigalal boroomam mooy maam Ibrahima parce que ndigal li ko sunu borom jox moom la jëfee mooy bi mu ko nee rendil sa doom nangu googu mu nangu muy dafa jëfe ndigal doom ju topp ndigalal ñaari waajuram mooy Seydina Ismaila alayhi salaamu la bi ko maam Ibrahima laajee dani ko sa tajiduni insha allahu mina sabirin mu ne ko pare naa pour accepter inshallah ordre bi la sunu borom subhanahu wa taala jox kon maam Ismaila topp na ndigalal ñaari waajuram parce que dund ni mu neexe bi ko maam Ibrahima proposé li ko yàlla digal bu ko neexan mu daw wala mu def na neen mais daa topp ndigalal ñaari waajuram troisième point bi mooy jigéen ji topp ndigalal borom këram muy yaay Saarata parce que maam Ibrahima bi mu demee ci yaay Saarata ni ko sunu borom subhanahu wa taala kat ndigal lii la ma jox nee naa ma doom ji moo dénk kat naa ko rendi parce que gént na ko trois fois ci troisième fois bi sax lay soog a nangu ni kat li nekkul gént kon dëgg la moo loolu mooy jour arafa sax mooy wax tax ñu wax yawmul arafa mooy bis boobu la comprendre xam ni du gént mais bi mu waxee loolu yaay Saarata daf ko nangul ni ko ginaar ak i nenam yépp borom ginaara leen moom muy ça veut dire que man mii sa soxna di Saarata doom jiinu yàlla wërsëgal ñu seq ko muy Seydina Ismaila ñun ñaar ñëpp yaanu boole moom loo ndigal li la sunu borom jox ànd nañ ci ak yow pour nga jëfee ko donte ni seytaane ñëwul na sax pour bëgg a yàq muy iblis ndax dem na ci yaay Saarata ni ko sa borom kër de moom bu xamul daraat yow na nga am fayda sa doom ji nga jur te sëy ngeen lu yàgg te yàlla joxu leen doom yàlla jox la amoo lu dul benn bii rek nga bëgg ko rendi sa borom kër bu àndut ak xelam it yow na nga ànd ak sa xel ñu ni yaay Saarata nanguwul diglu iblis ba loola waral sax mu jël xeer ya doon ko sànni iblis loola waral sànni jamra bu demee Màkka sànni jamra boobu ngay dégg xeer yi yaay Saarata jëlan doon ko sànni iblis pour di ko wan ni ko jugal fii bul ma yàqal jaamu yàlla gi ma bëgg a jaamu yàlla ci sama borom kër mooy sànni jamra pour wax la daal ni la mbokk mi buñ tënkee tabaski ñett yooyu la ci laa doon wax nag ma ni xale yi war nañ cee jël leçon ngir lan di topp seen ndigalal waajur muy jéem a roy ci maam Ismaila dëgg la macha Allah jigéen ñi war nañ cee roy di topp seen ndigalal borom kër muy jéem ca roy yaay Saarata mais góor ñi kilifa yi war nañ cee roy maam Ibrahima muy di jëfe ndigal li leen yàlla jox loolu mooy tabaski waaye du caagi nag ay xar ak yooyu ndax jaamu yàlla bu yàlla digle rek da nga caa war a jël ay leçon dëgg la leçon yooyu moom la nit ñi war a jël ci tabaski waaw muy parce que addina bi ñett ñi ñoo ko séq mag xale jigéen mag ñi yàlla joxoon na leen maam Ibrahima nin toppe ndigalal yàlla kon ñoom nan jëfe li leen sunu borom digal jëfe ko ci seen njaboot jëfe ko ci seen soxna jëfe ko ci seen liggéey jëfe ko ci jaamu yàlla
dëgg la macha allah. mais xale yi ñoom it nan topp seen ndigalal ñaari waajur parce que buñ ko defee réussir parce que Ismaïla topp ndigalal waajuram moo tax ba yàlla fay na ko te Ismaïla ñàkkul bakkanam boobu mu nar a ñàkk ndax das ko war a na rendi kon bépp xale bu ci topp sa ndigalal ñaari waajur da ngay réussir dégg nga dëgg la dëgg la. bépp jigéen nit na topp ndigalal borom këram parce que yaay Saarata topp ndigal li ko maam Ibrahima jox moom la jëfee ni ko moo tax ba ñàkkul doomam jeje Ibrahima te sunu borom subhanahu wa taala bindal ni ko yiw dëgg la. kon daal mbokk mi buñ résumé loolu mooy tabaski ñetti point yooyu leen ciy tiiree jërëjëf Oustaz ci leer boo nu toppee nag maa ngi woon ci histoire maam Ibrahima fa mu déparé ak ba fa mu nekkan ak Namrud macha allah. waaw jërëjëf Oustaz ci leer. jërëjëf sëñ naa Cheikh yal na yàlla yàggal. allahuma amin dëgg-dëgg leeral nga. aha xam la nga dëgg-dëgg xam la nga jàngale nga. aha leeral nga doomu julli yëpp. ñuy def jotaay yi ñu am seen fayda. jotaay bi ay borom xam-xam yi wax ak julli di seen diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne man yuridillahu xayran fi diini. yàlla namm ci yow yi daf lay xamal diine. wallaay ndeysaan mooy yéen la ko xamal pour ngeen koy xamal diine. yow yaa ngi ci biir bul ci génn sa bopp. mais yéen la ko yëg waay. waaw. waaw donc maa ngi doon leen amaat question. waaw man nag foofu la ñuy yemale. ndeysaan macha allah sëñ Cheikh Thiam. ñoo ngi am kontaante ak mbég lool nag. dëgg la waaw. waaw kii ne dafa amoon question dafa amoon laaj ñuy laaj. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Seyda Ndaw. waaw maa ngi fi am na si benn saar boo xam ne nii. araytal lazi yukazzibu biddin. am na. si saar bi. araytal lazi yukazzibu biddin. waaw. fazaalika allazi yad'ul yatiim. wala yasuddu alaa ta'aamil miskiin. wa waylun lil musalliin. ba boobu dañ ne. dinañ mugal képp koo xam ne. képp kuy julli dinañ ko mugal. waaw waaye ku dul julli waxtu léegi man foofu laa bëggoon leer. képp kuy dañ ne julli képp kuy julli dinañ ko mugal. léegi lan lañ bëgg wax. fa waylun lil musalliin képp kuy julli den la mbugal. waaw. jamil shukran ndeysaan. waaw. nga ni loolu nga bëggan ku la ko leeralal. waaw. jamil ndeysaan macha allah. yaa ngi wax surat bu am solo muy suratul Maa'una. waaw. Maa'una mooy matériel njëfandikukaay. waaw. sunu borom subhanahu wa taala moo doon wax ak yonent bi ni ko. waaw. ara ayta xanaa gisoo. ara ayta xanaa nettali wunu la. waaw. yonent bi lay waxal di alesi ki nga xam ni yu kasi bu day fen wala yu kasi bu day weddi. bi diine ci diine mooy diine yàlla ji mu ciy dugal loo xam ni bokku ci wala mu ciy génne lu ci bokk. ak ki nga xam ni fa saalika lesi yad'ul yatim ak ki nga xam ni alalu njirim muy doomu aadama bu waajuram génnee àddina am ca lum ca ndono li ñuy wax héritage muy xale ña ko féeta mag jël alal jooju féete woo ko nanguwun ko jox. ak ki nga xam ni du nangoo joxe ñam wala yaxudu ala taamil miskin ak ki nga xam ne du saraxe ñam. quatrième bi sunu boroom ni sawara am na benn kàmb benn appartement bu tudd waylun mu ni waylun boobu nag appartement la ca sawara képp koo xam ni ñoo ngi la cay dugal di nga am 40 ans ci yoon bi te doo àgg ca fond ba. mu ni waylun li tax sunu borom keree ko nag mooy ñi nga xam dañuy fowee julli duñ julli ci heure respecté wuñ julli ka. kon waxul fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahun mooy ça veut dire que ñi nga xam ne respecté wuñu julli daal duñ ko jullee comme ni ko yàlla bëggee ñoom dañ koy jullee ñoom ni ñu ko bëggee
te jaamu yàlla c'est pas comme ça. kon fa waylun lil musallina boobu li muy firi mooy ñi nga xam ni respecté wuñu julli muy respecté wuñu heure ba, respecté wuñu laab ga mu war a àndal, respecté wuñu même yére yéen ca war a sol, nu leen neex la ñuy jullee. ñooñu la ni seen julli yooyu amul njariñ, moo tax mu ni seen julli yooyu ay duma rek la lay indil. mu ni fa waylun yàlla dina mbugal ala seen ñi nga xam ne an salaatim saahuna seen julli googu dañ koy fowee. saahuna boobu doo ko firi njuumte, saahuna boobu li muy firi mooy ñi nga xam dañuy fowee seen julli. dégg nga bu la neexee dañuy tegalee tisbaar takusaan timis geew ñu koy soog a julli, sinon buñ julli suba duñ julli tisbaar, wala julli jëralu leen ñu arrêté seen liggéey julli ba pare soog a continuer liggéey bi. ñooñu la yàllay wax ni dina leen duma pourquoi parce que respecté wuñu julli gi dañ koy fowee. loolu lay firi fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuun. ak ñi nga xam ne dañuy julli di ngistal, julli gi ñuy julli seen papa tax ñuy julli. yaa ngi dégg wala déggoo? waaw maa ngi dégg nga fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuun lazina yuraa'uun. ñi nga xam ne même julli gaat ngistal rek julli wuñ te yàlla tax dañuy julli pour bëgg ku leen gis, dem gi ñuy dem jàkka ja pour bëgg nit ñi naa diw de jullikat la. wala julli gi ñuy julli bu kër gi amee gan ñu jël seen muuraay lal ci diggante bi di julli pour bëgg nit ñi gis ko. sinon même bu nit ñi taxawee bu ñuy julli ñuy tari sooraat yu gudd wala di neexal alxuraan ji nga xam ne loolu ñuy def yàlla taxul nit ñee tax, mu ni ñooñot yàlla da leen di duma. kon fa waylun lil musallina allazina hum an salaatim saahun daal mooy ñi nga xam ni respecté wuñu julli dañuy julli di ko fowee. dégg nga ko wala déggoo? waaw dégg na. loolu lay mooy leeral mooy ñi nga xam ni respecté wuñu julli ki. waaw heure bu leen neex lan koy defee, nu mu leen neexeet la ñuy jullee. waaw te julli dafa am na ko sunu borom subhanahu wa taala indee ni nii laa bëgg nu jullee noonu. dëgg la. waaw te julli dafa am doole goo xam ne 70,000 malaaka ñooy dikk taxaw pour jël si julli gi soo jullee ba pare ñu yóbbu ko. waaw dëgg la. waaw moo tax léegi-léeg nga dégg ñu am na ñoo xam seen julli bi de yéegul sax. pourquoi parce que dañ koy fowee. waaw. jërëjëf. shukran Seyda Ndaw. shukran. jërëjëf si leeral yi. waay macha allah. ñoo ngi nuyu waaw waagu ñaay ñëpp. waaw Oustaz. waa imam. jërëjëf macha allah. ay shukran macha allah. jërëjëf ci leer bi. na yàlla fay yiw. fay noonu kenn amul seen fay pour ñu ñëw xam. amin am na yàlla dëgëral seen télé bi. allahumma amin. yàlla dem yàlla yàlla yóbbu ko foo xamante ni rus nañ ko yaakaar sax. allahumma amin. yàlla boole ko ni ñëpp allahumma amin. allahumma amin. na yàlla defal seen liggéey ñëpp. amin yàlla boole ni ko ni ñëpp it. amiin ci barke sallallahu alayhi wa sallam. waaw imaam mu ngi leen di ziar bu baax. waaw ne ko ñu ngi koy delloo ziar bu baax a baax. waaw jërëjëf. waaw shukran. kontaan nañ ci leeral yi. yal na yàlla kontaan yal na yàlla kontaan. amiin amiin. amiin. jërëjëf. aywa shukran macha allah. waaw. aywa. ndeysaan waaw waagu ñaay muy sëñ Cheikh Thiam moom it di sunu mbokkum dongob daara yaa ngi dégg laaj yooyu mu doon laaj mu ni bëgg na ku ko indil ci maam Ibrahima ñoo ngi koy nuyu baax di am kontaan ak mbégte lool mi ngi safoo télé bi moom it saa su ne fële ci waagu ñaay di ko baax moom it ànd kook Seyda Ndaw moom it yaa ngi dégg bi muy laaj léegi mu ne li ko jaaxal fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun nee na loola ko jaaxal naka la sunu borom subhanahu wa taala di wax ni yàlla dina duma ñuy julli yàlla digle julli ba pare naa dama leen di duma mu ni looloo ko jaaxal ndeysaan nee na loolu la doon laaj ba dégg nga li nga ko wax ñu ni ko daa wax ni ñiy julli te di ko fowee la wax waaye kuy julli ca heure ba di julli comme ni ko yàlla bëggee yàlla du la duma waaw kon julli toroxlu ga mu laaj sell taga dalga rukon ya mat sujjóot ya mat alxuraan ja rafet kooku sunu borom waxu ko waylun kon daal kim naa waylun lil musallina mooy ki nga xam ni julli gi moom ni mu ko neexale koy julli danaa naa ko def te am jàmm waaw ndeysaan
julli goo xam ni kenn xamu ko ndeysaan. am na ñoo xam seen fatiha sax normalul waaw am na ñoo xam ne julli moom munoo fexe ñu julli ko ci heure te sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee ayu amalin ahabu ilallah dañu asalaatu fi waxtiha ban jëf lay sunu borom subhanahu wa taala gën a bëgg mu ni ko julli ca heure ba waaw kon julli yàlla da ko wutal heure lépp looy def ba heure julli jot ñu noddu bàyyi loolu ngay def te nga dem julli ci waaw kon képp koo xam ne respecté woo heure julli wala yow nim la neexe ngay jullee na nga xam ni yaa ngi ca woylun ca kon Seyda Ndaw jërëjëf ci laaj bi am na solo lool lu ci jub moom ci sunu borom la lu dul noonaat mata di doomu aadama la sëñ Cheikh Thiam moom it doon laaj ci maam Ibrahima ñoo ngi woon ci maam Ibrahima moom it comme ni ñu waxeen maam Ibrahima royukaay la nee na képp kuy kilifa war nga ca roy fexe bay jëfee ndigalal yàlla li la yàlla digal moo xam ci asaka moo xam ci julli moo xam ci ramadan moo xam ci yar njaboot nga fexe ba di ko jëfee comme maam Ibrahima ni mu ko daan jëfee parce que kilifa gu mat kilifa la woon. ñu noon moom it tabaski ni ngeen ci jàngat ñi ndaw doom ji topp waajuram ndax Seydina Ismaïla gis nga ni mu toppalee ndigal di ko waajuram digaleen muy baay Ibrahima topp gi mu topp ndigalal ñaari waajuram mais gis nga ni mu réussir kooku xale yu góor yi jël ci seen wàll. boo dikkee ci côté jigéen ñi ñu tiire ci leçon ci yaay Sarata moom it gis nga topp gi mu topp ndigalal borom këram moom it gis nga sunu borom subhanahu wa taala lam ko ca fayee buñ résumé tabaski loolu mooy tabaski. mais maa ngi wan ci maam Ibrahima bi mu duggee ci église bi ba fekk xiram yooyu nga xam ni jëlal nañ ko doon ko jaamu defan ko ay yàlla maam Ibrahima jël ash bi muy li ñuy wax sémmiñ mooy li ñuy dagge mat daal ci daaneel xiram yépp ba mu des benn bi ci gën a mag bi mu ko defee nag daal di jël bi gën a mag jël as bi wékkal ko ci mbagg mi dem néegam. Namrut ak ñi mu àndalan ñibbisi feet boobu jeex na bi feet bi jeexee ba ñibbisi ñu ñëw ku nekk dugg sa kër si meeku mais comme que pare na nag dañuy ñëw ci église bi nag jaamu seen yàlla yooyu maanaam bi nu ñëwee nag ñu ubbi gis xerem yi yépp muy yooyu ñu doon woote ñoom seeni yàlla benn bu nekk tojaatoo ba mu des benn ba seulement muy benn bi ci gën a mag ñu jaaxle nag ni waaw kan moo def lii ñu ni xawma ku def lii de waaye ku mën a tooñ la bi ñuy laajante ci seen biir seen xel dem ci ni ñu amal na benn xale boo xam ne opposant la woon ci ñun muy def na contrat daf daan wax ni yéen lii ngeen nekk du dëgg lii ngeen di jaamu du yàlla muy ñu koy wax Ibrahima est-ce que du moom Namrut ni ko wooyu leen ko mu ñëw ma laaj ba xam moo def lii wala déet keroog papay Ibrahima bi tudd Azar dani bu dee mooma dee na ngeen ci def li war parce que bu defee lii jaaduwul ñu woolu maam Ibrahima ñëw ñu ubbi église bi Namrut taxaw ak mbokki baabel yi yépp ñu laaj ko yow Ibrahima est-ce que yaa def lii pourquoi nga def nii sunu yàlla yi mu ni leen du man mais du man jooju leen Ibrahima wax du fen booba daf leen a bëgg a ñu jëfandikoo seen xel ñu ne ko yow la kay maam Ibrahima pose leen question ni leen piécé leen ni leen est-ce que yàlla ju mag jii yónniwu leen ñu lànk mu def leen nii est-ce que du loolu moo am
ñu delluwaat ni ko maam Ibrahima yow yaa gën a xam ni ñi mënunoo wax mënunoo buuse fi nekk. Ibrahima daal leen reetaan nag ni waaw kon naka ngeen di seete lu mënta wax lu dul dégg soo ko woowee du la wuyu mënul buuse fi mu nekk ngeen di ko jaamu ni mooy yàlla kon ko yéen da ngeen a dof. kon Ibrahima bi mu leen fii jaar naa leen du man booba jubluwu ci fen wala weddi booba ñoom la bëgg ñu réfléchir seen xel mën a dem ci yàlla parce que noonu la leen mën a wax ni leen yàlla ju mag ji xam naa daf leen yónni am lu mu leen demandé ñoom defuñu ko mu def leen nit bi mu leen waxee loolu ñoom ña defan seen yàlla yi seen xiram yooyu ñu ne ko Ibrahima yaa gën a xam ni ñu suñu yàlla yii mënunoo wax du ñu dégg mënunoo buuse fi nekk xam nga ni du ñoom. Ibrahima ni leen kon li ma leen di wax ak nii kon yéen naka ngeen di jëlee seen bopp di ko jébbal koo xam ni soo ko woowee du la wuyu booy wax ak moom du dégg munu laa fajal soxla munu la jariñ munu la lool loolu naka la ko nit ku ànd ak xelam di def. waaye Namrud du bàyyi gis nga Ibrahima fi mu leen jaar de Namrud woolu Ibrahima ni ko Ibrahima yi loo ma bañee loo ma contré ak lan nga ma xeebee lan moo tax nangu woo ma nekk sa yàlla wala yow sa yàlla ji ngay woote lan la man lu ma mënul sinon lan la am lu ma amul wala lan lay def loo xam ne man defuma loolu. maam Ibrahima ni ko sama yàlla man mooy rey mooy dundal yuhyi wa yumiit. Namrud ni ko loolu yomb na man mën naa ko. Ibrahima ni ko est-ce que man nga loolu yow man nga dundal ak rey mu ne ko waaw waaw. maam Ibrahima ni ko nan nga koy defee mu woolu kenn ni ko demal ma ca prison ba soo demee nga génneel ma ñaar indil ma leen fiit kooku dem ci prison bi génne ñaar indi bi mu génnee ba teg ñaar Ibrahima ngi toog Namrud a ngi toog Namrud jàpp reylu kenn ki libéré kenn ki ni ko rey naa kii dundal naa kii ne ko sa yàlla lii lay def day reyee ko dundal man kii dund na mi ngi ni bàyyi naa ko mi ngi di dund kii rey naa ko dee na. maam Ibrahima ni ko sama yàlla de mooy joxe mooy xañee da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay mu jox kii mu am bay gi jël ki ci des mënul am dara. Namrud ni ko loolu yomb na mën naa ko ni génneel ma ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu dem xool ñaari nit ñu bokk ndey ak baay mag ak rak ñu dikk Namrud yëkkati alal ju bari jox kenn ki joxu ko dara. te Namrud kat ngir leen bëgg a attirer rek Ibrahima mu dem transhumance lañ koy xawma. mook Ibrahima ci dialogue bi ba Ibrahima wax ko loo xam ne mënu koo def ni ko sama yàlla ji ma gëm mu bind la man nangu te yow nga bañ ay 8h 9h mooy def fii jant bi léegi nag comme que moom teg na ko fiit léegi dama bëgg nga jëlee fii jant bi nekk yow yóbbu ko fële fa boxiita ndeysaan bi mu ko waxee loolu Namrud sëggal loosoo mu daal di mer lu mu ca teg xariquuhu lakk leen ko
moo tax ñu bari nanguwunu dëgg buur bu nangu dëgg bariwul gis nga Namrud bi ko maam Ibrahima indil ko dëgg moom dañ nan ko sacrifice nan ko éliminer xariquhu lakk leen ko la wax mu fay ñu gas kàmb gu mag muy nan taxan matt duy ko ba mu fees del ñu taal ko ndeysaan papaam Azar moomu bokk na ci ñi doon wut matt di indi jamono jooju mag ku ci feebar wala amoo kattan gu wutee matt sax danga fay ñu indi la matt ñu ci bari daal di koy yéene maam Ibrahim ñoom ak seen pexe yàlla ni teg di leen diglu rek néewul waaw néewul déet waaye maam Ibrahima ca gëm ga raful deltuwul ginnaaw bi nu taalee ba safara bi tàkk jëm ca kaw ba ñoom sax mënunoo jige safara bi ñu def ko ci li ñuy wax mbaq baatu olof la nag bu doon jamono yi toll mën na ni ci ab lenge leen ko teg pour mu mën a jige safara parce que ñoom nit ñi mënuna ko jige mais bi nu ko takkee ba mu dëgër muy maam Ibrahima moomu malaaka yu bari ñëw na pour yërëm ko pour bëgg ko dimbali Mikaayil ñëw na ni ko bàyyil ma tàllal sama el bi muy sama laaf yi ma yàlla dénk nga tëdd ci pour bañ a lakk mu ne ko ndax yàlla lay yónni mu ne ko déedéet mu ne ko lu waral loolu mu ne ko xanaa yërëm la rek mu ne ko bàyyil ma xaar sama boroom nis tuuti Israil ñëw moom it wax comme li Mikaayil wax mu ne ko sama laaf bi maa ngi ko toyal ci pisini ajana ya pour bu duggee ci sawara bi mu fay ko nga tëdd ci kaw maam Ibrahima laaj ko ni ko yàllaa lay yónni dikk ni la nga edema mu ne ko déedéet mu ne ko maa am sama yërmande bopp ak bëgg la rek mu ne ko bàyyil ma toog xaar sama boroom bi mu demee moom Asrafil ñëw moom it kazalika même xataa Jibril sax parce que moo mujj ñëw Jibril it wax comme li ñee wax pour bëgg koo sauver rek ci safara bi maam Ibrahima ni ko bàyyi ma toog muñ rek xaar sama boroom waaye foofu na nga ci jàng ñaar bu jëkk bi nguur boo ko waxee dëgg mu ni naa la éliminer ndax gis nga Namrud waxul nan ko tëj waxul la dañ nan ko lakk mu dee opposant dootul amati ci dëkk bi loolu la Namrud wax booba ma nga cay pexeem te booba sunu boroom namm na pour Ibrahima nekk yonent beneen leçon bi nga ciy tiire mooy ko ànd ak yàlla bul tiit bul raf xam ni sunu boroom subhanahu wa taala fi muy defaree jaam mënu fa àgg pour yàq parce que gis nga maam Ibrahima donte ni kenn àndul ak moom ci dëkk bi
waaye ki mu àndal moo mat a àndal muy sunu borom subhanahu wa taala. nga jàngati ni dëgg boo ci nekkee mën nga wét waaye taxawa rek dëggal sa bopp, parce que sunu borom mi la jox dëgg te taxaw la ci dëgg moo lay jàppale. li feeñ ñi ci mbiri àddina mu ci ay pexe du sotti, mais biñ ko tegee ci mbax gi sànni ko ci biir, sunu borom lu mu wax ci alxuraan, yaa naari kuuni bardan, yëmul ci bardan rek da wasalaaman la ca teg. ndax safara ci ndigal lay dox, boo ko sunu borom joxul ndigal pour mu lakk du lakk. yàlla ne ko ay yow sama sawara bi na nga sedd de ci kaw sama jaam bii di Ibrahima nag bu ànd ak jàmm, wax bu ko yema ci na nga sedd rek mën naa sedd ba consolé. ñoom bi nu ko sànnee ci biir, ñoom lanu jàpp, ñoom réussir nan, ñoo nga kontaan ni dañu def Namrud fëgg dënnam ni man la duñ jéem a opposé, man la duñ jéem a contre, man la duñ jéem a weddi, bàyyi koog man, dina xam ni duma moroomam. ba mu am 1 mois 10 jours 40 jours Namrud yéeg ci kaw étage am taxaw di yërnu kàmb gi sànnoon maam Ibrahim. mu ne xam na ni tàkk na ba def doomu taal. ndax booba sawara bi tàkk na ba giim ba fay. mu yër seen maam Ibrahim mu toog ferenkulaay di lekk pom. keroog Namrud dafa yuuxu ni ko Ibrahima sa yàlla ji foor na. Ibrahima sa yàlla ji dinaa ko reyal 100 gëléem, dinaa ko reyal 100 nag, dinaa ko reyal 100 xar jox ko cadeau, parce que sa yàlla ji jàmbaar la ni def ba sauver la daal nag ma wax sa yàlla ji na dëgg-dëgg. maam Ibrahima ni ko sama yàlla ji soxlawul ku ko reyal ay gëléem, lekkul naanul nelawul, li mu soxla mooy ku ko gëm. pour wax la rek ni la jaam yi mën nañoo nekk ci pexe, mais boo nekkee ci dëgg sunu borom moo lay téel boppam. ndax xoolal yaqin gi ak fit wi ak dëgër gi maam Ibrahima am. ak doyloo gi nga xam ni doyloo na ko yàlla. waaye caay-caay gi ak mbon gi ak pexe yi nga xam ni Namrud am na ko, mais gis nga sunu borom subhanahu wa taala ni mu ko musalee, ni mu ko muccalee ci pexey Namrud di buur booba, roi boobu amal na caay-caay te bon te fexeem mooy sacrifice Ibrahima mu dee. pour wax la ni la pexe yàgg na ci àddina. waaye yow mi may sant di ma diglu, boo nekkee ci dëgg na nga dëgëral say tànk, parce que sunu borom dina ñëw medu gaaw, dina xool ba xam li nga nekk dëgër nga ci wala déet. te ko ànd ak moom it doo daanu. yaa ngi séntu yàlla Muusa même bi ko Firawna toppee dem na ba li dox seen diggante ak moom matul 3 mètres. mu ne ko inna Allaaha ma'anaa,
sallallahu alayhi wa sallam bi mu ànd ak Aboubacar xaritam boobu ñu nekk ci xunt mi gaa yi dikk na ba taxaw ci bunt bi Babacar xaw a tiit mu ne ko ñun la yàlla àndal de pour wax la ànd ak yàlla rekk moo wóor waaye nag day ànd aku fit mbokk mi maam Ibrahima bi mu génnee foofu waa dëkk ba ñoom dañu jaaxle biñ ko gisee ñuy laaj ñu naa kii dafa nuru xale bi nekkan fii nàngam mu ni leen man la mais ñoom mënuñu ko woon a gëm mu nettali leen seen ba ni mu demee moo tax ñenn ñi daal di koy nangu nag ni ah kii kat li mu nekk dëgg la mais Namrud moom nanguwul bi kon Namrud di laaj noonu ba tax mu ne ko sa yàlla ji dama ko jox kado ay nag ak i xar ak i bëy maam Ibrahima ni ko sama yàlla ji soxlawul loolu sama yàlla ji ko gëm la soxla Namrud di ko wutal beneen pexe ci la ko maam Ibrahima ni ko yow de bu fekkente ni amoo sens dëgg-dëgg sax yoo moo lay rey muy li ñuy wax musik mu ne ko bu ma yoo dee rey ma xam ne man du ma dee kon mu ne ko ndax lan parce que boobu wóolu na alalam am nay moyen te yàgg na ci buur te gis nga même Firawna moom it ba mu tollee foofu Haamaan la woo ni ko jox ma ci ban bi ma tabax benn étage boo xam ni day laal asamaan si pour ma rey yàllay Muusaa ji ngir mbewte mais Namrud lu mu wax damay defar benn sato boo xam ni vitrine lañ koy defaree yoo du fa mën a àgg te bul dara hauteur bi dafa koy defar mu gudd ci kaw daal di woolu ñu liggéeyal ko benn palais boo xam ni pour mu kii moo tax palais yi benn bu Firawna ba ak waa Samud muy Irama Saati Amaat ñoom it seen palais boobu ak Namrud mi mooy yi gën a rafet mooy yi gën a gudd parce que Firawna moom besam dafa noonu dafay jige asamaan si pour rey yàllay Muusaa ji moom loolu la waxan waaye Irama Saati Amaat ñoom ba alxuraan naa lam yuxlaq misluhaa fil bilaadi lu rafete noonu lu màgge noonu musul am ci àddina booba àjjana ji leen doon dig lan ni bu dee loolu ñoom mën nañoo am àjjana ju mel noonu ba tax ñu tabax benn palais boo xam ne mu am lu ne lu dégg ñu ne am na àjjana rek wut nañ ko muy waa Samud mais Namrud miit nag it mu ni nag dina defar benn palais boo xam ni yow dafa mën a àgg ba di ko rey ba mu defaree ba pare ba nu isee defar porte yépp normal mu dugg ci biir toog ci seesam ba ndeysaan tàllal tànk ya commencé di xaqtaay nan Ibrahima daa feebar fi muy waxee rek la benn yoo di naaw tolloog nopp bi te boobu tabax na hauteur boo xam ne jàpp na ni yow waru fa mën a dem pour wax la waxu nitu yàlla waaw la sant yàgg-yàgg da nga koy gis bu la tëkkoo na nga tiit bu la diggee na nga am yaakaar ni di nga ci jot bu la waxee di nga gis lim la wax muy yonent muy nitu yàlla mën na la wax ji kii nag wax ji oyof lool nga di ko fowee nag waaw mais bi yoo bi naaw ni ci côté nopp droite bi Namrud di ko jëm a dàq rek yoo bi dugg ci nopp bi mu mer mu ni sax moom bëggatul bopp bi it day sensé beneen bopp mu woo ay bëkk néegam ni la xool leen ma busi cey mooy ñuy defar or ñu defaral ma bopp bi gën a rafet mu commandé san benn bopp wax ni mu ko bëggee moom ñu jël mesure beeg yépp ñu defaral ko bi nu ñëwee xam nga lu mu wax
nan ko démontel bopp bi itam montel ko bopp or bi parce que bopp bi li tax mu bañ ko yoo bi ci dugg rek te Ibrahima waxan ko loolu mais foofu pour wax la nguur ku ci nekk ndofte la li sunu borom na kallaa innal insaana la yatghaa nit de dina dem ba bew ba dutul ànd ak xelam dutul ànd ak sagoom ñu ne kañ lay am mu ni an raahu ustaghna heure bu barile moo xam alal la barile moo xam xam-xam la barile moo xam nguur la barile day dem ba nguur mandite la moo tax ñaare ñi ci nekk ñépp duñu xam fu ñuy teg seen tànk fi mu tollan ci nguur rek tax mu ni il faut nan ko dagal bopp bi demata bopp bi dugal beneen bopp beneen tet mais ba nu ko daggee yaakaar na ni fa la mujjati dund kon wax ja ko maam Ibrahima waxan ni ko kat yoo moo lay yóbbu bàmmeel wax ji dëgg la bu ko defee mbokk yi sunu waxtaan jeexul mais liñ aman ci heure moo jeex ñoo ngi yem ak yow fii ba nu toppee ajuma bii di ñëw incha allah bu neex yàlla nu yàlla may dund ak fekke den la indil maam Ibrahima même bi muy takk soxna ak première soxnaam ñaareelu soxnaam kañ la am doom ak na mu amee doom yépp ak fan la dëkkan bu njëkk ak lan moo ko yóbbu màkk sax incha allahu bu neex yàlla tey dañ la doon indil rek comme que maam Ibrahima ci moom la tabaski jóge ndax bi nu laajee xeetu Seydina Muhammad bi nu ko laaj Seydina Muhammad dane kat sama maam wala sama baay Ibrahima laay topp sunna parce que moo daan def nit moo tax bala ñuy tëb tëb di ñëw ci tabaski ñu indil la cosaan li fi mu jóge dëgg-dëgg kon kooku mooy maam Ibrahima gis nga fi mu jaar ak waa Babel gis nga buur bi ko doon fexeel mais nekk ci dëgg moo wóor léegi nag ba nu toppee maam Ibrahima nan la mujjee ak ñoom ak bi ko yàlla yónni ak ba muy am soxna première soxnaam nu mu tuddan deuxième soxna bi yan soxna moo ci am doom ak ba ci jànq ba mu amoon doon liggéey ak moom sax incha allahu den la ko indil ajuma bi di ñëw mbokk yi lépp lu jub ci sunu boroom la lu dul noona mata di doomu aadama la ñoo ngi nuyuwaat waa waagu ñaay baax rawatina di nuyu nag sunu sëriñ sunu waajur imam sëriñ Mouhamadou Moustapha Ndaw ñoo ngi koy nuyuwaat baax di ko jox wàccu waayam di ko wax télé bi ñëpp namm na ko téléphone boobu ba léegi nit ñaa ngi message ndeysaan di laaj ana imam ci xam-xam bu sell bi ci man koo joxe ci woyof gi ci dal gi imam ñu ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga yal na la ko yàlla defal di nuyu nag waa waagu ñaay rawatina Seyda Ndaw mi doon laaj lan moo tax suñu borom naa fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun ndeysaan lu tax suñu borom naa dina duma jullikat yi ñoo ngi koy nuyu baax di rafetlu laajam Cheikh Thiam moom it ca waagu ñaay moom it doon laaj ñi bëgg na ko indil ci maam Ibrahima moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam di nuyu mboolem jullit yi ne jàkkaarloo woon nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwu na kenn di nuyu nag Habib Amar di papay Cheikh Amar di doom ci yaay Fama Habib ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay masawu coono ñoo ngi lay balu àq di la balaq di am kontaan teg mbégte noo def nuyu ma Cheikh Amar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax keroog ndeysaan mi ngi tooñ maamam quoi ni maamam alamtara la yam xama ndeysaan Seydina Habib ñoo ngi lay nuyu Habib sunu xarit la sunu wóllëre la ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal képp ku la ko yéene di nuyuwaat it borom kër gi nag muy deese Seydou Wuri Ba moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu mbokk Jama TV ñëpp nag personnel bi képp ku fi nekk rek yaa xam ak émission boo mën a yor rek moo xam góor wala jigéen directeur rek ñëpp bàyyiwun kenn cameraman yi kenn ñoo ngi nuyu ñëpp ku nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di dem ba Padoa nag di nuyu yaay Adja Seynabou Kane sopris yaay Adja Seynabou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara ñoo ngi lay balu àq ñoo ngi lay bal àq di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal in uridu ila al islahi mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah